diggante Grand Mbagnick Farandak Grand Mbagnick Wolfwani moo si gën a jël ndeysaan rapport Baba Ndour la ñuy faral di waaw moo nekk loolu si digg bi ndeysaan Grand Mbagnick mooy ku ndaw si boo xoolee Ramdan moo si gën mooy Sénégal waaw waaw loolu moo bëre combat préliminaire ndeysaan taw combat bu neex combat bu dara neex parce que boo xoolee ëppante wuñ noonu ndeysaan ci gàddu rek diggante ay débat si xarfa mu bëri waaw waaw xam nga buur ba yi bëri na ak sëriñ jil ne tegtal waaw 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 Sakka Diéry moom dañuy si préparation bi. mu ngi waaj. ba si turukaay yi nekk si préparation bi. mu ngi def ay débat. waaw arbitre sifflé waat na. arbitre sifflé waat na combat bi. arbitre sifflé waat na combat bi. waaw ñu ngi ngadante. Grand Mbagnick na sóoraale bu baax parce que Ramdan nga gis nii moom daa mel ni sant la. waaw Ramdan bu jugee. waaw te borom doole la. yaram bi nga gis nii moom am. waaye nag. waaw. waaw fu ne lay tàmmee. ren ñu ñaan ñu ñëw fu ne lay tàmmee. mais ñu ngi lay tee ba léegi jàppante amaguñu. ñu jàppante amaguñu si yow taw ba léegi dara bañ ñu Ramdan. wala daara sant ya fa nekk ak ñu lay sagal et puis ñu lay Ramdan. waaw léegi doon ci gafule wala ci gafule ne ataare waaw ko léegi asaw ci gafule asaw ci gafule ne andam rede tel ko ndaje Ramdan tawuna ay san kan kina amna wa ba nañ Grand Mbagnick carrière Ramdan ñu ko tan da nañ Grand Mbagnick combat bu tara tufu yomb combat bi di yomb kooku mooy Sakka Diéry waaw combat bi di yomb arbitre sifflé waat na combat bi diggante Ramdan ak Grand Mbagnick waaw ñu si combat bi bëggoon na laaj yëg-yëg bi ñi nga xam ne ñoom ñoo la tuddee drapeau bi bàyyi ñëpp jël la tuddee la drapeau bi ban yëg-yëg nga ci am. di ci sant yàlla bu baax di gërëm sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ci sant yàlla bu baax lii mbégte rek laa ci am parce que du xaalis du am du dara kon bu ñu xoolee ku mel ni man tudde ko bés bu tollu nii mbégte rek laa ci am di ci sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw dañu lay laajaat ñi nga xam ne ñoom la ñu nga xam ne yow la ñu tuddee drapeau bi champion yi ci war a bëree tey yow am nga ci part de responsable pour ñaax leen. parce que lambu foo agré la. lan nga mun a xamal champion yi pour ñu xool ci yow mi nga xam ne yaay mag ñëw fii doon responsable ci drapeau bi. non xam naa li ma ciy wax moom du ci bari parce que ñoom ñëpp ay responsable lañu to xam naa moom ñaari mbir yi ni ma leen gisee moom ñoom ñëpp kenn ku ne moom dafa mel ni da nga bugg bés bi lool to xam naa kon duñ ko yàq jërëjëf. kon ñu ngi lay sant boobu nag ki nga xam ne mooy Bada Sung moom la ñu tuddee drapeau bi ki nga xam ne mooy Bada Sung moom la ñu tuddee drapeau bi drapeau Bada Sung ki nga xam ne mooy Samel production moo ko dëgg
Saka Jéeri moo talal loxo bi noonu champion bi nga xam ne moo fi bëre woon ak ki nga xam ne mooy limousine bu mbuus naax di mbër boobu méttee bëreel mbër bu naqaree bëreel kooku mooy Mbar Tine borom kaawo yi ñu xool fi combat bi di mujjee ndax day am kaawo wala du am kaawo ñu ngi fi nga xam ne mooy stade municipal bu Ngoundiane fii 20h10 Samel production moom moo dégg combat bi drapeau Baday Sung yemoo le 4 le 3 ci tabaski bi diggante Mbar Tine ak Saka Jéeri arbitre baa ngi waaj a sifflé waa mais Badou loo xam si combat bi Badou ndeysaan ki nga xam ne mooy Saka Jéeri limousine la fi bëreloon bëre bu metti Mbar Tine borom kaawo yi arbitre bi génn na seen diggante ñu ngi lewtoo ku nekk Saka Jéeri ngi jat Mbar Tine laal na ñaari tànk yi kabar ëf na ko mu naaw mu takkaat Saka Jéeri takk combat bi luy gaaw lay nurool ñaari mbër yuy sàcc la dañuy xeex dañuy jëli Mbar Tine day xeex Saka Jéeri moom day xeex day jëli combat bi diggante Saka Jéeri ak Mbar Tine arbitre bi sifflé na ñu ngi lewtoo bi amul distance ñu ngi laalantey loxo ñu ngi lewtoo Mbar Tine Saka Jéeri diggante Mbar Tine ak Saka Jéeri Samel production tey xamoo li nga def Mbar Tine sandi na Saka Jéeri génn Mbar Tine sandi na li mu tàmm di def rek arbitre mu dóor diggante Saka Jéeri ak Mbar Tine arbitre bi sifflé na ñu ngi lewtoo Saka Jéeri dóor na Mbar Tine fayu Saka Jéeri dóor na Mbaye fayu ñu ngi xeex ndax kaaw day am wala déet Saka Jéeri takk na ko Mbar Tine bañ Saka Jéeri takk na ko tourné na ko Saka Jéeri takk na ko daan na Mbar Tine Saka Jéeri daan na Mbar Tine